coow leeg sommation yi fu mu toll mooy ñun sommation miin nañ amul benn waxtu bu ñu liggéey tranquille Macky Sall avant muy moom réew bi sax ñu ngi am fii sommation Macky Sall man waxuma kenn ku dul Macky Sall parce que terrain bii ñu ngi ko jote woon ci Abdou Diouf ci loxol Mamadou Diop maire de Dakar ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd wér mu nekk koo xam ne référence la ci réew parce que tey ñu def nii miir bi ba mu daj mu defal ko benn buntu dugal fi ouvrier yi ñu toog fi di daan seen doole pendant 18 ans Abdoulaye Wade fekk ñu fi jëmmal ñu fi Pape Diop ni lu Mamadou Diop def sagoo ñu ba pare faale ñu waaw man awma loolu sagar miir bi ak ñi ma fi nekkal benn waaye jógee si àll ba ñëw liggéey xaalisam ne moom miir bi waaw moom fu mu ne woon bi ko Mamadou Diop di tabax man loolu lu ma jaaxal la te borom xam-xam yi war nañ cee dugg fan la newoon bi Mamadou Diop di miir bi ba koy utal bunt ba ciy dugal mécanicien yi moom kaasul waxul ba ñu xëy def fi 18 ans mu xëy ne moom miir bi waaw moom fu mu nekkoon. waxtaan wi fu mu toll. non waxtaanooguñu kenn ñun dañoo nanguur a déglu kenn sax parce que fi mu ne nii koo xam ne du caa gën pour da ngay ñëw fii ci miir bii laaj ñu li suñ bëgg-bëgg ñu wax la ko ñu ngi naan préfet nii préfet naa ñu ngi tooñ préfet ñu ngi koy tooñ parce que préfet waxuñu dara am na tey ñu ne ci suuf nag naan jox nañu këyit jox nañu terrain ñun gisuñu terrain dégguñu terrain te képp koo xam ne yaa ngi ci biir miir bi di waxal miir bi soo nee yow jox nañ la terrain am nañ terrain waa miir war nañ ko xam ñun gisuñ dara ñun miir bii ngir yàlla yonent bi Macky Sall na ci wax. bàyyiwuñ kenn du chrétien du jullit du kenn kuñ bàyyi ci àdduna du tarixe buñ bàyyi nañ ñu dimbale jàpp ci ndaw lii new ci réew mi ndaw lii ñëw fii di ko jaay naan ay lii lañ fiy def ak ay fortune ak lu kenn xamul ay lii la ñuy def ak lee la ñuy def ñun xamuñ dara ci miir bi loolu miir bi ñoo ko moom. miir bi buñ seetaanee kii jënd miir bi naan moom miir bi fexe ba ami kayit ci kaw lijjanti ñun ñu ne fi bëgg xëy génn ñu ci biti bu ëllëgee keneen nañ préparé xam ne ci kooku lañ jëm. damay wax ne marché sax war naa xam ne ci ouvrier la bokk damay wax ne kii dawal oto ci ouvrier la bokk damay wax ne ku mën a doon lii dañ ko war a seetaan bu mu jàll buñ ko seetaanee mu jàll suñ paree ci ñun ëllëg ci keneen lañ jëm. Sénégal nag li ko gën a yàq ak li gën a néewal doole mooy kuñ laal nga ne su ma yoon nekku ca su yoonang ci dégguñ kenn wax. fii ñaata père de famille fii liggéey. 148 chef de garage mu ngi fi multiplier ko kenn ku ne lu mu dee sa benn sa soxna boole ko ci. réew mi kat genn wàll gi ñoo koy woote ñun ouvrier yi parce que corps ouvrier moo fi ëpp waaw ma ne Macky Sall lii mënu ko ñàkk a gis waaye ñun. koo xam ne booy wut ku gëm yàlla ñëwal jàpp ouvrier ak baykat booy wut ku gëm yàlla jàppal ouvrier ak baykat da nga koy lebal mu ji si suuf si xamul yàlla dina tawam dee te bàyyi na xel fay la ñun dañuy yor ay apprenti ba leen ci atelier bi te day la ñu fi dara te buñ fii dajee ñu jox la añ jàngal la métier jox la paas te bàyyi woo ko woon ci atelier bi waaye ñun gëmuñ yàlla ñun tooñuñ ñun sàccuñu ñun defuñ lu bon garage fii amul ko fi fanaan loolu garañi amul néeg liggéey ñaq waaw mais li société bu toll nii soo ko bëggee tasaare yaa ngi tas réew mi seetaan ma ti ma gàttu ko mujj mooy nañ def Macky Sall nañu xool bàyyi ñu xel kilifa réew mi ñu ngi joxe ñëpp suñu kàddu di leen wax ne nañu dimbale ngir yàlla ak yonent bi ouvrier Sénégal sonn nañ du man ñun rek ñoo am problème bi ñëpp am problème bi nañ ñu bàyyi xel te maa ngi lancé message ne ñun ouvrier yi nañ lëkkaloo ndax ñu am député parce que fa ñuy nasee amuñ fi député looloo ñu teg pono bi nañ joxante loxo maa ngi ñaan suma mbokki ouvrier nañ joxante loxo parce que lii métti na toxal bi métti na te ñun dañuy lekk dañuy naan te su liggéey bi rek lañ yaakaar soxlawuñ dara fii ku ñu fi jëlee toroxal nga ñu bu fekkee nag dañu bëgg a dooleen naan diw am na xaalis ñëw na jënd ko am na kayit nañu génn te bu ñu jox dara parce que ñun duñ Guinéen duñ Malien sénégalais lañ nañu génne sànnañu ci biti. jërëjëf. waaw bu ñuy fii nag état doo nga mën dara ci ñun état nag yàlla comp doole jox ñu ku mooy état mën a taxaw fi ba génne ñu. jërëjëf waaw wasalaam.